di gagné Yékini Junior fële Amadou Bari waaw boobu la daanoon Boy Baol bu Yofa bu kii bi bu Ngor donc daan fi ñoom ama neex freiné fi Boy Niang ni numéro 2 freiné fi ñoom Bébé Diène freiné fi ñoom Niang bu ndaw mel ni ama neex dafa xaw a doy waar ci xale yi kon Niang bu ndaw bu taxawee ne da koy freiné noo gisee boobu sotti Niang bu ndaw waaw boobu sotti Niang bu ndaw combat bi man tey jii bu mu ko yoroon doon ko indi dama koy oyofloo day oyof mais pas 10 mais fii est-ce que xawul 10 man di gis naa 10 open press gis naa 10 bu 10 mooy oyof dafa war a oyof oyof parce que ama neex mooy mbër moo xam ne sa waay bëkkam timis la dàq day ñëw te buy ñëw fa muy ñëw doog ko foogee dëgg la tey jii bu ma yoroon Niang bu ndaw combat bi daf siy oyof xam nga déplace moom Niang bu ndaw déplacement yi mun a gaaw mais bu indee 10 rek pour man arrangé wu ko waaw foofu sa waay mun na fa Niang bu ndaw mun na fa def sax 4 appuis comprendre nga ama neex du mbër moo xam da nga koy liggéeyal ay cuisse ne damay liggéey samay cuisse pour ñu am doole wala kii non ama neex da ngay oyof boo buggee bëre moom da ngay oyof souple comprendre nga mais boo diisee moom ama neex 10 bi ama neex lay arrangé ama neex lay arrangé quoi muy combat boo xam ne nag ñoom ñaar ni ñu defee seen signature buñ ko bëree kon amateur yi duñ fa yàgg muy combat bu neex moom dina ay seconde la wax 5 secondes non bu 5 secondes yooyu bu ko kii gëmee comprendre nga ama neex tamit gëm ko man gëm naa ne arbitre bu soufflé duñ fa yàgg combat bu neex lay doon et puis combat bu gaaw lay doon macha allah waaw mu nekk loo xam ne am na solo loolu lañ indi woon ci revue de presse bi waaye nag ku ne Grand Yoff ne bëgg a fàllu ku ne bëgg a fàllu ne ni Zarko gannaaw defetam bi déjà ban jàngat nga def ci defetu Zarko bi lu ko daan non man jàngat bi mu si def li ko daan dafa war a daanu pour man sama xalaat parce que ñaari ndam sport la Lamine ñaari ndamay dugg benn mooy génn benn bi yàlla def na génn dem na géejawaay ñu ngi félicité Sa Thiès di ko encouragé comprendre nga Zarko tamit ñu ngi koy encouragé parce que àdduna noonu la Zarko ñoom daan ay doomu jàmbur lañu ñu doon zibilé comprendre nga tey bu daanoo na sant yàlla xam ne ka daan may moo ko xañ mais après réaction dégg nga mu ni moom Zarko dañ ko sot dañ ko non réaction boobu dégg naa ko ba mu koy wax xëy na mais combat bi laa bëggoon ñëwaat balaa loolu combat nit yi pour yow loolu c'est vrai mais mbër mu daanu peut-être def nga erreur jombul def na erreur yan erreur nga gis ne moom la non saa yoo war a daanu rek cuune ngay doon pour man sama gis-gis saa yoo war a daanee cuune ngay doon la nga war a def yëpp doo si def dara leneen ngay indiwaat man loolu laa gis moo part personnel boo waree daanu cuune rek ngay doon Zarko la mu waroon def na ko ak i mbokkam Sa Thiès li mu war a def na ko ak i mbokkam am na ñuy génn naan diw mooy daan diw da man sama bëgg a fàllu man gaw ma yenn yi 100%. comprendre nga. c'est vrai que ñi génn bëri ñëpp dañ doon Zarko moom. mooy Lamine maa lay déglu moo tax ma ne la paaka kenn du ko njëkk si mbaam. dëgg la. lay am suba. yàlla rek ko xam. mais am na ñoo xam tey ji Sénégal wax nañ ko léegi waxtaan ngeen ko fi léegi. problème fils de Mbaye Guèye ak Boyka. réseaux sociaux Fils de Tigre ak Boyka. réseaux sociaux yi xam nga am na loo si wax. na gars yi moytu réseaux sociaux yi. parce que dafa doy waar. comprendre nga ab bëgg fàllu mooy ñëw rek ne man tey ji xaar ma doon zaaru maara. génn di mais moo tax yu bëri yàlla da leen weer. man tey am na benn mois boo xam ne bi ma toogee. réseaux sociaux yi dégg ne Zarko mooy daan. yow boobu noonu loo yëg. man maa ngi naan ñun suñu affaire li yàlla xam doy barki Serigne Touba man dama toog sa benn copain ma ne ko diw mu naa ma ne ko tiit naa mu ne loolu tiit ma ne réseaux sociaux yi de ŋàbb nañu catu non dañ ŋàbb yin ñi ŋàbb catu des fois damay xool kenn wax ne waat Zarko day daan ma ne ko jigéen ñi wax góor ñi ma ne ko kii wax na li si ginnaaw dëgg du nga ko wax si tey kii non ngal la réseaux sociaux yi la mu sàmbaal ne la ñuy def mais nag tey jii kaa mi yëgal dara de vaar nañ ñu bëri vaar nañ leen te ñañ vaar nañ am ngor ngal la nañ am ngor buñ dugaat naan ay ñoom diwee daan mais da ngay gis sax ku am na ñoo xam ne nag ma yëgal am na ñoo xam ne billaahi wallaahi bu ne tey Lamine Samba mooy daan am na borom course goo xam ne yàlla daf ko may
ah bon Lamine Samba lu mu waa ji lu mu wax Lamine Samba daan waaw boobu baax na te borom kurus boobu yoonam ne aussi mais da lay contrer mu mel ni loolu sax foofu laay dugg ak yow. waaw seen communication seen agent bi nu mu tudd. Jibi Samb Jibi Samb ñëpp nee nañ communication. non communication boobu man mi sax dama ko ñaawlu. communication gisuma benn sëriñ buy xaatim. gisuma benn sëriñ buy bind lasraar. te Sa Thiès du daan Zarko. waaw xëy na pour man ñëg la ko waxee. ak confiance ak xam nga. bëgg-bëgg. pour man sama xalaat. comprends nga mais toujours wax dafa doy waar. bu génnee baru fetal la. bu génnee rek génn na. dëgg la comprends nga moo tax toujours erreur de communication. erreur de communication toujours. aussi de passage maa ngi nuyu Sa Touba. Sa Touba maa ngi koy nuyu di ko jox ci ku baax ñu noonu. korog bi Zarko daanee bi muy daw di jëli Zarko maa ngi moom ñoo ànd. bi mu demee daanoo nga wax. bi Zarko daanoo. bi barki dem waaw moo dem ñoo daw dem jëli Zar bi mu ko jëlee bi mu ñëwee dafa ne santal yàlla neel alhamdulilah dañ daan ngemb di daan te ñi daan ay doomu jàmbur lañ. doomu jàmbur comme yàlla bi ñu doon may. moo ñu xañ tey nañ sant yàlla. xam nga voilà un responsable noonu lay def. mais man gaw ma nga toog naan diw affaire bu garaaw quoi. mais léegi ñoom ñi doon wax ne. Zarko day daan jombul. gis-gis bi xawoon na lëndëm mais am na gisoo ne mystique bi yow pour yow ci combat bi ban dayoo la am ci combat bi. kan si mystique bi am na ñu ne dernier moment bi la ñu wëlbati affaire yi wala loolu. maa ngi dégg lu ne. waaw dégg naa làmb ji ba bi ñuy ñëw si làmb ji. saa yi moo téye ndam li. comprendre nga. saa yi moo téye ndam li gis na dégg naa sax benn sëriñ naan bi ñuy ñëw ñoom ñaar ñoo bokk tettal kee ginaaru seqali tiir xaw ma sopa kee waaw kee Zarko indi bu xonq ak bu weex bu weex boobu moo si warul woon bokk comprendre nga mais waxkat yi daal sooy ñu ngi wax lu ne mais yow foofu noonu ci biir làmb ji en tant que bëgg fàllu ak li mu xamee làmb sa maamu nii waxoon nañ leen ne làmb ji yéen a jekk wala jekk woo leen non maamoon yi comme ni ñu waxtaan léegi nee nañ Zarko ba muy ñëw si làmb ji ñoo jekk seen wax ñi leen doon ñaanal yéen waaw ñoo doon ñoo seen sëriñ ñoo jekku mais man yooyu yëpp bien vrai que ku nekk la koy wax waaw mais dañuy làmb moom part dañuy làmb quoi xam nga tey Lamine Samba man du ma nekk yow sa sëriñ ñëw di la ngemb naan da ngay dem daanu wala jekkuwoo même boo jekkul sax man mi la ngemb dama naan Lamine Samba tey macha allah tey jekk na comprendre nga tey jekk nga da ngay daan te yàlla xam na ne lay am suba yàlla rek ko xam jàmmam parce que yéene lay demee ak pas-pas ñu bëri nee nañ dañu gis ni Zarko mi ngi woon ci benn dynamique mais dafa bëri ay mala folklore yi nga xam ni ñoo koy ñàkkloo souvent parce que kara gisuñu benn sëriñ boo xam ni kii waa kër Sa Thiès yi ragal nañ ko ay Sa Touba la ñu gis non gis nga aussi fan laa ko teg Lamine Zarko 6 combats 6 victoires ñi mu doon àndal rek la àndal changé wu si fen comprendre nga 6 combats bi mu bëri mbéy guy gi ñi mu àndal la doon àndal mbokk yi ko doon jàppale ak ña ko doon ñaanal la doon àndal comprendre nga mais nag mbër tal na boo xam ne gis nga boo daanoo gars yi commencé di wax mais moom xam na li koy xaar comprendre nga guddi ñu toll yàlla def na daanu na te daanu boobu waa grave kenn souhaité woo ko préparé nañ ko fi mu war a préparé entraîné na fu mu war a entraîné comprendre nga xëy na yàlla moo ñëw ki pexem yàlla ki ñëw ndogalam gis nga nit ki boo waree daanu cuune ngay doon comprendre nga ñi naan dañ bi mu jugee ci combat bi nee na ñu bëri dañ taxawoon di ko sot moom ba ci yu bëri CNG beeg non moom moo ko wax moom Zarko wax moom en personne moom si boppam après réaction bi waaw aussi xam nga moom fi muy waxee man comprendre naa ko tey si mooy affaire Côte d'Ivoire bi gis nga affaire Côte d'Ivoire bi dafa joué si mentalam lu bëri Zarko tey ji bu doon beneen mbër la day découragé est-ce que combat bi sax yaa ma gën a xam dina ko bëree comprendre nga ak lim si suivre dem fi dig waa CNG ne dañuy kii licence am comme lu ne loolu yëpp mu jàkkonte ko nit rek lay doon comprendre nga nit rek lay doon comprendre nga loolu yëpp mu jàkkonte ko comprendre nga ba pare biñ leen kii de sécurité bi réunion de sécurité bi comprendre nga Sa Thiès wax waa kër Sa Thiès waxuñu leen dara Zarko leen ne boo fi indee sawu mbaam bi wala boo fi defee lii comprendre nga moom foofu lay waxee dankaafu bi foofu lay waxee xam moom dañ ko dankaafu wu ñu Sa Thiès mais nag doxalinam moo tax est-ce que du loolu moo tax
doxalinam. non doxal parce que tey jii. mooy def sawu mbaam. mooy waaw rubee mooy waaw def loppali say. mais seen première signature. xam nga Sa Thiès dóor na ko. waaw mais ba léegi dóor boobu. ñun ñu ngi déglu waa CNG. parce que lande bi ñun comité directeur Kër Mbolo. bind nañu lettre yóbbul waa CNG. mais bu ma ñëwee sax socc jàmboor bu est-ce que bu ma saxee socc jàmboor. xam nga foofu. même boo saxee socc jàmboor. tey jii boo saxee socc jàmboor. mais Sa Thiès mënoon na ko pousse. comprendre mais dóor bi. non dóor bi moom du yoon. dóor bi du yoon xam nga du dóor bi yoon. waaw mais loolu yëpp man sama bopp dóor bi ak seen dernière signature bi Sa Thiès déconné yi mu fa doon déconné yëpp pour man gars yaa ngi wax Sa Thiès ni ak nii non Sa Thiès foofu dafa ñëw pour neexal làmb man sama bopp kaani beeg poobar bi moo lépp neexal làmb jëlaat bës bi sax pour man neexal làmb la parce que nit du la fay ay millions yu bari nga ñëw taxaw mel ni stade yi il faut ñu neexal làmb bi parce que Sa Thiès bi muy signature ak Eumeu Sène dañ ne dafa ñëw ne moom daal ay grand frère ak kërëb comprendre nga mais day neexal Zarko neexal loolu ñoom ñaar dañ jaay seen làmb d'accord ñoom ñaar problème bu CNG bi nag aussi parce que koro gis naa fa comprendre nga ñu ne Sadio mu ne Zarko booy dugg doo dugal béjjën voilà loolu Zarko wax na ko mais Zarko dafa dugg gis Sa Thiès yor jaari béjjën si la daw wax ak ñoom ne lii du yoon foofu lay waxee mais yow en tant que manager yow manager nga waaw manager nga bëgg a fàllu xam nga texte yi la ñu wax waaw est-ce que jàpp nga ne dëgg-dëgg ñeme nañu bañal Zarko lu ñu nangul ñeme nañu bañal Zarko lu ñu nangul Sa Thiès ci lu tegu ci dëgg ci teg ci wax est-ce que loolu yow xel nangu na ko xel nanguwu ko waaw comme nag xel nanguwu ko xëy na aussi benn côté naa leen comprendre côté bi Sa Thiès di duggee ñu ubbil ko xëy na ka fa toog comprendre nga moo si bàyyiwul xel gën a dégg micro waaw moo si bàyyiwul xel wala moo gisul bi béjjén yi di dugg pour man sama gis-gis parce que nit rek la pour man sama gis-gis waaw man moom loolu man li ma jàpp parce que la preuve même ci dagg bi waaw mën na am Sa Thiès dafa def lu moom def mooy 10 litres yi mu dugal dañ ko dagg 1,80 million mais que les 150 000 donc mais yow ma expliquer benn mbir waaw xam nga dana mbër bu la arbitre wooyee waaw amatoo droit waaw dugal dara waaw comprends nga waaw mais Farok Sa Thiès dugal na fa 4 satala lan la def fan ci biir si géew bi loolu lañ ko dagg loolu lañ ko dagg loolu waru ñu dagg ko 1,80 million man gisuma ne bon man moom moo tax bi nga ne CNG waaw man boo si li ma sama gis daal jàpp ma ne CNG mën na farak Sa Thiès CNG mën a farak contre kii taxi man gisuma ko non dama jàpp ne c'est-à-dire moom fi muy waxee waaw Zarko béjjén bi lañ ko tere béjjén bi ñu ko tere ni doo ko fi dugal mu dem taxaw gi saa yor ñaari béjjén waaw pour moom foofu lay waxee mën naa am vigilance manque vigilance waaw pour man foofu lay waxee quoi bu nekk day am ko taxaw pour man mën naa am kii manque vigilance waaw mais loolu boo ko jëlee bëgg ko teg ci ndoddu CNG waaw bon pour man foofu lay waxee day xaw a te gis naa ko aussi koroog muy jàppante ak Babacar Diop waaw gis naa muy wax ak moom waaw si bunt bi avant muy dugg noonu xam nga ba ma woo Babacar mu ne noonu bàyyi ko bul wax ak moom dara bàyyi leen si biir ok comprendre nga ok loolu tamit xam naa foofu lay waxee très bien comprendre nga mais ñuy ñaan rek xam nga comme que ya bëri nañ ko si jàmm ak salaam yàlla may na Sa Thiès ndam loolu saaliw yàlla na ko jik comme si kàttanu borom bi ñun nag ñu xooliwaat leneen c'est pas la fin du monde voilà waaw parce que wuli accident balaa ñu koy dugal yéen léegi avenir u Zarko de combat am xam nga war na bëreel Jamaïcain contre Bébé Diène si loolu ngeen jublu wala si beneen combat ngeen jublu non fu ñu toll nii xam nga problème Bébé Diène bi ñu ngi koy wax est-ce que dégg nga ne ñu ne Bébé Diène dugal na guérison non dugaloo dégg waaw nit ki saway boo dugaloo guérison waaw tey jii Zarko bu gisee benn combat da koy jël en temps bien sûr man foofu laay waxee la foofu laay waxee loolu kay la teg si wax xam nga guérison gisoo ko waaw comprendre nga waaw moom xaarul ma Samba xaarul ma Demba bu gisee combat moom xam nga da koy jël moom pour yéen kan moo la seen kanam instant bi Zarko balaa ñu dugal wuli Zarko kan moo la ci kanam non parce que dégg nga amandeex naan xaw ma ñoom Zarko la bëgg non bu génnoon tey si ñaabu daw peut-être yéen kan pour yéen kan moo la seen kanam non pour ñun mbër mi staffam parce que ba ñu mujjee toog mu expliqué nañ ko avant ngay ki watin combat nañ ko waxtaane ñun suñu biir ba pare bul tëb rek xam nga dem jël loo xam ne non waaw comprendre nga il faut ngeen waxtaan waxtaan mais seen xel ci kenn